dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi campagne bi nag mu ngi wéyandi fépp ci biir réewum Sénégal candidat yi ku ci nekk yaa ngi jëloog askan wi wax leen sa programme waaye nag am na lu nga xam te ni itam daal daanaka suuf mu ngi ciy xaw a takkee muy diggante coalition sàmm sa kàddu ak ña mu àndal ci intercoalition ak itam ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Pastef rawatina nag ki nga xamante ni moom moo di Abbas Fall mi nekk ci Ndakaaru digganteem ak Barthélémy Dias nag jamono bi bu ñu moytuwul nag sagar dina ci gën a xeeñ ndax nag daanaka sa Bart ak Abbas ku nekk yaa nga joxoon sa morom nekkat fitna bi nga xamante ni jamono bi nemmeeku nañ ko ci làngu politique bi yow yaa ko andi démb nag sa Barthélémy Dias daal dina janoo taskatu xabaar yi ñëwaat bu baax a baax ci itam na nga xamante ni daal noonu la jàppee ni que dañ koo jaxatee siège am boobee ci ay vidéo yu nga xamante ni daal wane nañ ko gis ay nit yu nga xamante ni dañoo yor jaas yi ak seeni ay ngàndaay waaye itam sànni sax la nga xamante ni moom moo di ay tàkk-tàkk ba mu daal di làq siège boobee mu daal di tàkk jëppeet lu ci mënti am daal moom Barthélémy Dias daal di itam dànkaafu jëwriñ ka nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum biir réew mi nee na nag jëwriñ nee na nag kookee nga xamante ni sax daanaka moom moo daal di organiser élection yi kookee daal bu dee faxe na ba ka nga xamante ni wala ña nga xamante ni ñoom ñoo def jëf joojee ne daal di fanaan seen kër mu xam ni nag Sénégal li ñuy naan démocratie ba tey ji daal na fi des ca boobee jamono nag itam moom Abbas Fall daal li mu jàpp rek moom moo di mbir mi daal daanaka dañoo weex donc rek waaye itam sax moom mi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay militant am dañ leen daal di attaqué gaañ leen ba sax hôpital la ñu daal di mujj lu ci mënti am daal jamono bi ku nekk ci ñoom yaa ngi koy jiiñ sa morom kat ne fitna gi yow yaa ko fi andi lu ci mënti am daal ca boobee jamono nag moom Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom moo di bopp la nga xamante ni moom moo di coalition Pastef nag moom moo ngi wéyandi ay campagne am mi ngi woon sax ci diwaanu Mbour amal fa ab meeting bu yaatu moom nag li mu jàpp rek moom moo di jamono bi daal opposition bi amuñu programme moom moo tax nag ñoom ku yendu ci ñoom daal ci dërëm googee nga yendu di ŋawte waaye nag sax moom Ousmane Sonko li mu jàpp itam daal moom moo di ku mel ni Barthélémy Dias am na lu nga xamante ni daf koy daal di mos loolee saa itam moom moo waral yéen saa yi waxee nag daal di wax ay toj waaye nag moom Barthélémy Dias itam mel ni sax ku déglu kàddu yooyu daal di koy delloo Ousmane Sonko nekk ne moom am na lu nga xamante ni sax bis bu ko waxee réew mi dina daal di tasar campagne bi daal kon jamono bii ku nekk ak fa nga nekk rek yaa ngi sànni xeer sa morom ngir gën a wane que nag man maa nekk ci dëgg ku jegi nag ñoom liñ jàpp daal moom moo di ña nga xamante ni ñoom la ñu fal ñooñee mën nañu ay cuuni la ñu basaa itam daal fi ñu yóbbu réew mi jamono bii kenn xamu ko ñu nekk ci bopp réew itam daal jàpp ji ku jegi nag ñoom wax rek lañ fi nekkee waaye itam amuñ benn programme bu nga xamante ni mën nañ koo andil ci ngir soppi réewum Sénégal moom Ousmane Sonko nag nee tey jii la gën a am confiance tey jii la gën a xam ne daal la nga xamante ni moom moo di élection yi ne am fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ci ngoon ñoom ñoo koy daal di gañe li mu jàpp daal moom moo di amul benn sikk saaka bu nga xamante ni daal nañ ko ci nemmeeku moom Amadou Ba itam di njiital coalition jàmm ak njëriñ moom itam mu ngi woy ni def la nga xamante ni moom moo di ay sorteem ci diwaanu Sénégal fépp nag li mu jàpp rek moom moo di ña nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk fii ci bopp réew mi dañoo tële xamuñu Sénégal nag ci guddi lañ ko dugal waaye nag itam sax xamuñu sax fan la ñu nar a yóbbu réewum Sénégal loolu nag moo waral Amadou Ba moom itam daal di taalal loxo sénégalais yi ngir ñu daal leen di jox confiance daal leen jox la nga xamante ni moom moo di majorité foofee ca pencum ndaw réew ma ngir ñu mën a soppi réew mi di Sénégal ñu daal di itam addu ci beneen mbir daal di wax nag ci sëy yu tas yi nga xamante ni daanaka nemmeeku dañ ko fi ci diwaanu Sénégal nga xamante ni doo toog bis te déggoo ñu naan ab sëy tas na ndax soxna si moom di wuyoo ki turu Aba daal di toll ci juróom fukki at ak benn dëkk foofee ne ca Yoff Layeen moom nag sax daanaka mbiram ak jëkkëram ca kanamu yoon la daal di mujjee moom soxna si nag daal di itam daal di topp la nga xamante ni moom moo di fiiraange daal ba daal di ñëw jaxatee kër ga nga xamante ni fa la jëkkëram bi ko takkoon daal di dëkk waaye itam sax daal di itam tasaare lépp li ko waral nag moom moo di borom këram boobee dafa daal di takk ab xale bu nga xamante ni daal daanaka xale bu ndaw a ndaw la moom nag ñàkk mën supporter yooyee ne daal moom moo tax itam mu daal di ñëw ci kër rek jaxatee ko loolu nag moo waral sax moom mbir moomee daal di mujj ca kanamu yoon nag waaye soxna si nag moom sax daanaka nee na jamono bii paasul donte nag borom këram may na ko baatam nag moom nee na du génn kër googee ndax borom këram daal fi mu ko teg du benn yoon ci dëgg ndax nag borom këram daal bi muy metti ñoom ñoo nekk ndoon ba tey jii daal mbir mi yëpp neex mu bëgg a jël ab xale bu ndaw daal di koy teg ca ndoddam lu ci mënti am daal mbir mi daal ne àgg ca loxo yoon fu muy mujjee ak wànneen tam daal di ñëwaat ak yéen ci faram-fàcce ñu daal di
àddu itam ci beneen mbir wax itam ci trafic de faux billets yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal rawatina nag diggante foofee ne nga xamante ni moom moo di Mariste jëm itam yeneen koñ yu nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci diwaanu Ndakaaru Njaay ndax nag ñaari nit yu nga xamante ni daal ñoom foofee ne ca Mariste daal dañ leen daal di teg loxo ñoom nag li ñu yoroon daal moom moo di ay coupures yu faux billets yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ci xayma toll na ci $80,000 maanaam juróom-ñett fukki junni ci li nga xamante ni daal moom moo di doral waaye tam nag loolee buñ koy xamal ci CFA toll na ci ñeent fukk ak juróom-ñett millions ci suñu koppar ñoom ñaar ñëpp nag daal lañ leen jël yóbbu leen ca kanamu àttekat ba waaye itam nag ñoom sax dañ leen daal di mujjee placé sous mandat de dépôt ngir xam ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. keneen itam ku ñu daal di teg loxo moom moo di ab charretier bu nga xamante ni daal moom mu ngi woo ki turu MC ñu gën koo xam ki turu Moïse moom nag charrettam boobee daal la daal di doon jël daal di sonal loolu ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca banlieue ba ndax nag ci la doon yéeg waaye itam sax ànd ak ay nit yu nga xamante ni dañuy yor ay ngàndaay moo tax sax moom nag bi ñu ko daal di jàppee ba defee rek ko li ñu koy toppee rek moom moo di association de malfaiteurs waaye itam sax violence et usage de moyens roulants et coups et blessures volontaires moom nag sax daal nañ koy présenté ci ki nga xamante ni nag moom moo di procureur waaye nag liñ koy toppee daal moom waaye itam moom moo di daal doon sàcc ay alal yu bëree bëri ak jumtukaay yu nga xamante ni seen ay borom daanaka suba teel lañ daan génn seen kër ngir dem liggéeyi moom nag jamono bi itam daal daan nañ koy teewum négandiku ngir xaar ana fan la wànnent di mujjee ak i gëtam foofee ne ci diwaanu Yang-Yang itam mbir yu doy waar moo fa daal di am mu di ñaari cousin yu nga xamante ni daal maanaam ñaari doomu nijaay ak doomu bàjjen yu nga xamante ni daal ñoom ñaan ñëpp ay sàmm lañu gannaaw nag ab coow lu gàtt gàtt gu nga xamante ni nag moom moo leen daal di boole. kii di wuyoo ki turu Siré Ba moom nag moo daal di faat Jibi Demba Sow ñoom ñaan nëpp nag daal di bokk benn kër waaye sax ñu ngi ñuy xamal ne nag ka nga xamante ni moom moo di Siré Ba bi muy daal di faat doomu bàjjenam boobee dafa fekkoon nag mu daal di mandi ba nga xamante ni sax xamul fa nga xamante ni foofee ne la nekkoon ndax nee nañ moom ab parfum bu ñu naan bul faale loolee nag la daal di jël boole ko ak la nga xamante ni moom moo di ay jumtukaayam daal di koy naan ba xamul sax fan la nekk loolu nag sax moo waral moom mu di Siré Ba mbir mi nag mi ngi amoon juróom-ñetti waxtu waaye itam sax moom mi nga xamante ni moom moo defoon loolee dafa daal di woon daw ba niñ ko daal di tegaatee loxo li mu wax enquêteur rek moom moo ci dafa mujj am woon am gàcce ci kanamu ay mbokkam ndax kookee ne di Jibi daf ko daal di toroxaloon ci kanamu ay mbokkam wara nag ñoom ñaar dóorante gàcce daal di am seen diggante ba faatu bakkam daal di ci am moom mi di Siré nag daal di nañ koy déféré ca parquet ba ngir daal di koy placer sous mandat de dépôt xaar nag ana ban ndogal la yoon daal di def ci ndoddam ñu daal di wax itam ci beneen mbir daal di wax itam ci ki nga xamante ni daal moom dafa daal di sàcc lépp téeméeri million ki suñu ay koppar loolu nag sax mi ngi am sax ci ay mutuelle de santé yu nga xamante ni daal wala ay mutuelle d'épargne yoo xamante ni daal moom mi di wuyoo ki turu Montero ci yooyee la doon yëngatu moom nag li ñu ko toppee rek moom moo di escroquerie au préjudice de ses clients loolu nag moo war a sax moom waajojee dañ ko daal di jàpp rek yóbbu ko ca kanamu yoon mu am nag ay jigéen yu bëree bëri yu nga xamante ni nag ñii seen ay natt lañ ko doon dénkaane waaye itam ñenn ñi saa itam nekk nag ay nit yu nga xamante ni sax yenn saay dañ doon liggéey alalu mbooloo daal di koy denc foofee ne moom nag waa ji furaas daal di xëddeem jël lépp daal di koy yóbbu moom nag jamono bi moom itam yoon daf ko daal di teewu négandiku ñu daal di itam delluwaat ci mbiru politique daal di wax itam ci communiqué bu nga xamante ni nag moom mi di njiital mouvement Thiès d'abord di Habib Vité nag daal di nay ñaawle bu baax a baax mbiru violence yi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci langue politique yi rawatina la nga xamante ni nag moom moo am diggante nag foofee ne ca Ndakaaru Njaay mu di waa Pastef ak waa Sàmm Sa Kàddu moom mi di Habib Vité nag mu ngi interpellé bu baax a baax ña nga xamante ni nag ñoom ñooy ŋànk langue politique bi di saa itam interpellé waale ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di suñu kilifa yi rawatina ñi ngànk bi réew mi ngir ñu gën a aar nag kaaraange askan wi ci jamono bu nga xamante ni daal lii di campagne bi door na
waaye itam sax yenn saa yi dañ ci gis ay jàppante yu nga xamante ni nag dafay daal di saa lor doomu aadama yi moom Habib Vité nag ci daal di maanaam tënkee ay kàddoom nag ne Sénégal daal la nga xamante ni moom moo di jàmm dafee war a am waaye itam lëkkaloo maanaam cohésion nationale bu nga xamante ni daal dafee war a am moom Habib Vité nag sax daal di ñaan daal askanu Sénégal ñu daal di def campagne bu nga xamante ni du am benn xiiro ak ŋaayoo ba fukki fan ak juróom ñaar Sénégalais daal di tànn député yi nga xamante ni ñoom ñoo leen doy ngir ñu daal di leen teewal foofee ne ci pencum ndaw réew ma mbokk yi mu noonu lii moo gën a fës tey ci xibaar yi rawatina nag ci seen revue de presse bii nii ànd ak yéen bis bu nekk nag waaye nag du ñu ko tënkee fii nii dañuy daal di xuusandi ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di ci suñu rubrique fait divers bi nga xamante ni saa su nekk dañ koy ànd ak yéen mu nekk nag mbir mu nga xamante ni dañ koy leeral ak yéen faram-fàcceel leen ko bis bu nekk rek yéen itam ngeen xam naka la mbir yi demee mbokk yi dañuy dem ci diwaanu Joal Fadiouth daal di ñëw ak yéen ci nag ci mbiru la nga xamante ni moom moo di viol bu nga xamante ni daal daanaka ab xale bu toll ci fukki at ak ñett doon jàng daara alquran moom nag sëriñam moom moo ko daal di biiral loolu nag mu nekk na mbir mu nga xamante ni sax itam waa këram moom xale bi yéex nañ ko gis yéex nañ ko xàmmee ndax nag xale bi mbokk yi xale bu nag daanaka toll ci fukki at ak ñett dañ ko daal di tëddee mu jaari fa ëmb ni mu demee nag suñu waaj yi moom moo ñu koy dal di nettal ñu teelu ko. d'accord man de damaa gis ñoom yaayam muy dakkanta xale bi ma woo Saybatu ma ne ko Saybatu lu xew mu ne ma kii def maa teg gàcce ma ne ko ban gàcce la la teg mu ne ma dafa ëmb ma ne ko ku ko ëmbal mu ne ma nee na ma sëriñ daara bi ko doon jàngal alxuraan ma ne ko ndax yéen dem ngeen ci moom ñu ne ma demuñ ci moom dañoo dem ci yoon bind nañ plainte dem nañ def écho bi. mais boobu ba léegi ñu ngi leen di ne dem leen ngeen indicate B dem leen ngeen indicate B te ñoom instant yi xamatuñ ci lan lañ ne te dèjà démb ci guddi ñi nga xamante ne ñoo bokk ak waa ji ñëw nañ fi nee na pour ñu def ndàmpaay ñu baal leen ak ñu retiré plainte bi appel bi yem seen diggante loolu pour la man ma yaakaar ne viol crime la loolu dañ koy tere mais bu fekkee tey jii ak nit ñëw na def loolu comme xale bu toll nii ñu taxaw di ko minimiser bu jàllee mën na koo defaat keneen après man laaj la ma ne ko yéen damaa bëgg léegi ñu def leen na ñu ne ma ne ko ndagam bu waa ji dëkku fi te mu daw te ñu xool nu ñu mun a def ñu dem këram bu ñu ko fa fekkee toog waxtaan ak moom jàmm ak salaam bu nangoo ñu jóg ànd ak ñun dem gendarmerie mu toog fa boo keroog ñuy lijjanti affaire bi après ñoom ñi tamit maanaam comme dëkkuñu fi loolu def leen problème ma dem ànd ak jëkkër ji ak ndeyloo ak benn grand bu nekk ci garage bi kooku ñoo ànd dem ba ci place kër waa ji ñu fekk ñu ko fa ñu jubal dem place ba dem fekk ko fa ñu àgg nuyante ak moom laaj ko ñu ne ko xale bi ndax xam nga ko mu ne waaw xam naa ko xale bi maa ko yàpp ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko xale bi de am na lu ñu expliqué ndax noonu la demee mu ne ma xale bi lépp lu mu leen wax dëgg la lépp lu mu leen fàttee wax dëgg la man maa def léegi damaa bëgg ñu toog waxtaanee ko ñu xool nuñ koy doxalee ma ne ko fii nag comme dem nañ ba agsi yoon amatul waxtaan waaw il faut yoon def liggéeyam waaw desant ci loolu lañ toll waaw loolu tey ci bëccëg fii man dégg naa ko fii ci suuf garab bi dañ faa toog am ñi ki fi jaar mu am ku mu waxtaanal mu dem ñibbi ci diggante boobu laa génn sama néeg ñëw fekk la ñoom ñu toog ñu ooma ñu ne ma waaw vie ma ne ko waaw ñu ne ma gars yi li ñuy wax nag yow loo ci wax ma ne ko lan mu ne ma dëgg naa dañoo ñëw fii nii di leen proposer xaalis ay nee na pour ñu yëkkati 500,000 jox leen ñii dem retirer plainte bi pour affaire bi ñu waxtaanee ko seen biir ma ne ko ñii xiifuñu avenir xale bi ëpp na 500,000 soo leen ko jëlee man mi sama wàllu bopp man may jóg dem porte leen plainte yéen ñi nga xamante ne yéenay jël xaalis bi ko kenn laal man damaa jàpp ne bu demee ba àgg ci yoon dañoo war a xaar yoon def liggéeyam bu ñu àggee tribunal bu ñu leen attee ba pare fekkee waa ji dañ koy daan peine bi ñu ko war a daan teg ko alamaan boobu lañu war a yëkkati jox leen ko mais du ñoom ñoo war a jóg ñëw ci ñoom di leen laaj xaalis pour ñu yëkkati jox leen ko man loolu nanguwuma waaw parce que démb bu problème bi amee ci buntu boutique ba gendarmerie taal na otam ñëw na boo fekk ñu foofu àgg nañu def nañu seen liggéey récupéré nañu waa ji yóbbu ko waaw woo nañu xale bi jigéen bi ak papam ñoo dem na papam ak xale bi jigéen entendant leen côté boobu pare na après dem ba benn instant ba ñu ñibbisee ma laaj leen ñu ne ma waa dem nañu gendarmerie defar nañ papier yi ba pare ma ne ko léegi nag ko lan moo des ñu ne ma instant yi ñoom xamatuñ ci dara ma ne ko d'accord kon toog la ngeen dégluwaat leen ci bëccëg bi la ma fekkaat fi ma toog mu ne ma woo nañ leen
nee nañ leen pour ñu jël xale bi yóbbuwaat ko hôpital xaw ma dafa am benn docteur bu ñu leen di booleel daal maanaam jëkkër ji ma li ma expliqué leeru ci samay nopp nee na dafa am papier yoo xamante dañ ko war a réglé waat ma ne ko man ci li ma jàpp demee ba nit ki ñu jàpp la kirtim ñu taxaw laaj la nga avoué yëpp nga ne ko yow yaa ko def pour man foofu amatul leen loo xamante ne dañ ciy xaar laa yaakaar waaw kon dem na def la kii am na éco bi génn na dafa ëmb te moom avoué na nee na moom la foofu yaakaar naa amatul luñ ci lijjanti waaw parce que tey ji su demee ba nga xamante ne yoon taxaw na war na mën a def liggéeyam affaire bi di xaaraan yu ñuy lijjanti ay kayit affaire bi depuis vendredi lañ ko yëg ba tey ji lundi mënuñoo am dara lu leer suñuy nopp loolu dañ ñoo xaw a jaaxal tuuti waaw. mbokk yi mu ngi noonu nag kon loolu moom moo xew foofee ne ci diwaanu Joal xam naa saa du ñàkk ñun itam dinañ fa jéem a dem andi leen fa ay xibaar yu nga xamante ne day leer nañ comme ni ko suñu naataango amee foofu rek ndax nag li nekk na cas bu nga xamante ne daal cas bu sensible la ndax tey jii ni ngeen gis maanaam koo xamante ni daanaka dafa ñëwoon det ngir yor boutique am waaye tam di jàngalaale xale yi ñu ne la yow yaa ëmbal xale bi nga ne yow man maa ko ëmbal xam ngeen loolu moom doy na waar trop nag te moom nee nañu dafa avoué reculé wul tiitul deful dara xam nga yéen saa nit maanaam def dara yaakaar ni day tiit ak yooyu mais nee nañ moom tiitul deful dara dafa daal di xam ni que nee na moom moo yar xale bi léegi nag koo xam ne da nga ko yar nanga mën a ñëwee di ko yar pare ànd ak moom ci ko am 13 ans doon jàng te xale bi sax da doon jàng de xale bi da doon jàng te itam waajuram bu jigéen sax yéexoon naa xam la nga xamante ni moom moo di ëmb bi il a fallu que am keneen koo xamante ni ñoom ñoo dëkk kooku nag moo ko daal di forcé ne ko kat sa doom ji il faut que nga waxtaan ak moom ndax sa doom ji daal dafa mel ni dafa ëmb loolu daal moom moo daal di xew foofu. gannaaw nag témoignage yooyu am na itam beneen femme bu nga xamante ni moom mu ngi woon ca koñ ba ñu déglu ko moom itam mu daal di andi ay kàddu seedem ci la nga xamante ni moom moo xew. ma ne ko waaw raabe man heure julli bu jotee day jug julli xale ba ndaw la 13 ans la 13 ans billaahi wallaahi heure julli bu jotee dafa ma naan tànday loo ma ne am na mu jugal julli ma ne ko waaw man raabe damay bëgg julli de mais ba ma léeg-léeg damay toog ba si yàlla boo waxtu bi jotee day mel ni say raxas sama xel li baax na ma ne ko amul benn problème xale bi xamalu ma ko dara lu ñaaw man tey ñëwee naa jël sama loxo teg ko si kaamil waat na raal ibrahima wallaay taalaay maanaam xalo ku juumee di nga yërëm man dama ko jàppe comme sama doom parce que xale bi daf maa jox respect daf maa jox ñëpp la ma jox yéen sama xarit la léegi dañoo toog ko barki démb ma jóge port maam jaara ñëw na ma ndeyloo ma ne ma seetlu nga raat ma ba ko dal yaay mu ne dafa ci borom mu ne waaw ma wooraa bi mu ñëw place fekk ma place maam jaar ma xool ko bi muy dox di ñëw ma xam ne kii dafa ënd parce que fi borom sa jumbax war ko tax ci xale ma xool ko affaire ween yi ak fii yëpp muy tukkati parce que man ndox mi man maga mayal itam sa war ngaa xam nit bu ëmbi ak bombul dëgg la léegi mu ñëw si la dem ma bàyyi bi ci lan demee ma jaara mun a ma naan ma ne jaara mun a ma naan mun a ma ne ko restaurant bi dafa ëmb jaara na ma déedéet loolu mënta nekk tax yaa ngi ne fi borom laa ne ba démb yaa ji di nduggi sama place la xam ma ne ko say mu ma ne ko dama bëgg nga wóoraade ba mu ñëw comme sa doom bu jigéen la sa doom bu jigéen ak ndeyam complice lañ war a doon nga taxaw nga wax raabi waxtaan la moom te bu ko gëtal ndax xale la xamul dara yóbbu ko hôpital ndax ko boo demee ñu defal la test nga xool ndax dafa ëmb ndekete ëmb na ba am 5 mois bu manqué une semaine waa ji da ko yàgg tëddee man ñun bañ ñëwee si waa ji rek bañ la njaay waxee moom mu ne waaw man la ba pare waa ji si boppam mu ne moom xale la ndekete si xale la de moom si boppam moom ki ko def lii moom moo ne ndax moom moo ko yar ba koo yar bi nga ko tëddee moom la muy seexoon moom. xale bi da doon jàng si alquran fii ci moom seetlu ñu woon dara da ko doon jàngal weer bu dee ñu fay ndekete benn jour ba nga ko njëkk def da ko jox garab mu naan bu naanee xale bi nelaw mu ne ko naanal garab bi ndax day gën a raxas pour nga gën a mën a mokkal alquran mu def nee na dafa jóg yaram bi di metti xam naa nag da koo tëddee ba pare dindi li nga ko tëddee xale bi dem am demee am na loo xamante ne bu la dalee doo ko mën a wax sa waajur sama rabi waaw xale bi ci ñi ma wula wax léegi bi mu amee ba mu ko defaat nee na def na ko ñetti yoon yaa ji na ko dama jàngi rabi na ko jàngiwuma du ma jàngi nekk moom def ko moom kii am na ñeneen ñu ngi ko doon proposé ba ñooñu bàyyi nañ jàng si moom ngi la luyee gina yàlla dokk fii Rabi moom. waaw gina yàlla mais moom da leen doon jàngal alxuraan rek moom kii fee leen njëkkoon a nekk watu atelier Modou Kane bi noonu ci ñoom maas foofu la ubbi woon kii bi muy jóge mu taf si daal di ñëw fii kon daal Rabi. démb lañ ko xam man mii man xam naa ne ëmb na parce que man xale boo ëmbee rek man dama lay remarqué man damaa mën a seetlu xale
mais yaay ji xamu ci dara mais yaay ji dem ba ma ko waxee loolu la dem summi ko di ko làmbaat xool ju mbax bi ak yëpp mu jógee mu dàqanteeg moom ndax xam naa dafa tiit mën na ko am na loo xam ne doo ko defale kon mi ngi noonu mbokk yi lii moo xew Joal ci mbirum xale boobee nga xamante ni sëriñam moo ko doon jàngal ba finalement daf ko daal di ëmbal noonu lañ ko mën a waxee léegi nag way juru xale bu jigéen itam moom dafa xaw a jàkk tuuti ndax nag nga yor sa doom itam kon nag lu ci mën ci am daal ngeen xam ni que noonu la demee ku ci waay mën a jàpp rek jàpp ci yoon itam def ci liggéeyam ba ëllëg ci biir daal ñu xam fan la mbir mi féete jërë ngeen jëf mbokk yi